بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما بوكي كون ñew ci jotaay juroom ñaarel ci hadisi ramadani ma ngi tollu ci téré bi nafaisu durar ci al hadith الثالث عشر حديث فكيل ak ñett damay xawlu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ne badiru gaawantu leen bil a'mali ci jëf yu baax xëre man màggat naaxisan gu yàq am xel wa mawtan ak dee xaalisan gu aji fukki wa maradan ak tawat xaabisan gu aji téye wa taswifan ak négligé mu ayyisan gu aji naaguloo xadis boobu mooy xadisu fukkeel ak ñetteel kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne na ngeen gaawantu ci def lu baax balaa benn ci yii mu wax di leen gàllankoor benn ci yii moom faaw mu ñëw balaa ñëw nag kon di leen gàllankoor ci def lu baax na ngeen gaawantu ci def lu baax bu njëkk mooy màggat nit ku dee ba màggat ay cëram du nangooti bu baax nga xam ne la mënoon ci ak waxambaaneem ci jaamu yàlla du ko mënati mu ne kon balaa màggat googu di ñëw na ngeen gaawantu ci def lu baax ak dee faatu mënta ñàkk te it mën naa bette lool mën ngaa gis koo xam ne sax defagut ay farataam yëpp faatu rek bett ko yóbbu ko ne kon nag balaa faatu googu di ñëw di leen fëkk na ngeen gaawantu ci jëf lu baax ndax boo xasee faatu rek jeex na wa maradan xaabisan ak tawat doomu aadama dana wér waaye faaw léeg-léeg muy tawat mooy nag jamono yi nga xam ne ci nga wére kon say cër sawar ci ngay gaawantu ci jaamu yàlla balaa tawat a ñëw ndax bu tawat ñëwee ngay tëdd rek jaamu yàlla yu baree bari doo ko mënati ba mujj nag mooy ak négligé maanaam doomu aadama ji day def lu baax li mu war a def mu bañ koo xaare song ko rek def ko waaye su ko dee xaare day dem ba ak négligé day ñëw day dem ba def ci xel mi ne naa bàyyi ba ca kanam naa bàyyi ba nangam ak nangam su demee day dem ba jëf ja du ko defati lu baax day dem ba tàyyal ci ba du ko far defati kon yonent bi dane kon balaa benn ci di ñëw daal na ngeen gaawantu ci jaamu yàlla lu mel ne tawat nag wala lu mel ne ak màggat ak xeet yooyu nit su fekkee ak waxambaaneem wala bi mu wéree sawaroon na lool ci ak jaamu yàlla di jaamu yàlla su demee ba tëdd tawat mënatu jaamu yàlla ga dañ ko koy bindal tiyaaba borom day xam ne moom mi kat ak tële rek ko tee jaamu yàlla waaye ba mu ko mënee doon na ko def tiyaaba ji di ko fekk si ba léegi alxadis arrabia achar mooy xadisu fukkeel ak ñeenteel qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ne taamalu dana jafe haadihi l umma wi la xeet burhatan ab diir bi kitaabillahi ci téere bi yàlla bi suma taamalu topp dana jëfe burhatan ab diir bi sunnati rasulillahi ci sunna si yonent bi yàlla bi suma taamalu topp dana jëfe bir ra'yi ci xalaat fa ida amilu ndim jëfe nañu bir ra'yi ci xalaat faqad dallu sànku nañu wa adallu tañu sànke xadis fukkeel ak ñeenteel ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne sama xeet wi wuur bu njëkk bi mooy mbooloo mu njëkk maa njëkk ñoom yàlla daf leen defal tawfeex ñu dégg alxuraan lool dégg sunna muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ca nag boole leen di ko jëfe di jëfe alxuraan di jëfe sunna di ca attewoo duñ ko génn mukk wuur bu ñaareel bi nag mooy mbooloo mu ñaareel mi ñoom duñu dégg alxuraan lool dégg gu wér-wér waaye dañuy dégg xadis sunna lañuy dégg muy xadis yonente bi dégg gu wér bu ko defee nag loolu tawfeex lay doon ci ñoom lool ndax xam nga xadis mooy firi alxuraan mooy leeral alxuraan duñ am benn jafe-jafe ñoom kon daal ñu njëkk ña nee na ñoom dañuy boole nag dégg alxuraan dégg xadis di ko jëfe duñ ko génn ñu ñaareel ni ñoom
mën nañu bañ a dégg alxuraan waaye danañ dégg xadis te xadis mooy firi alxuraan su ko defee nag loolu doon tawfeex ba tey kon jadd guñ yoon ñu mujj ñi nag mbooloo mu ñetteel bi nag ñoom nee na duñ ci dégg benn duñu dégg alxuraan duñu dégg xadis duñ ko jëfe nañuy def nag mooy seen xalaat lañuy topp dañuy jëfe seeni xalaat la leen seen xel jox rek buñ ko defee nag daal di sànk ba noppi nag sànkaale képp ku leen topp ku topp seen xalaat yooya kon xadis boobu ñu dégg ci ne diine kon ñu ngi koy attewoo ci alquran ak sunna muy xadis yonente bi waaye deesu ko teg ci xalaat mukk am na nag lu ñuy tudde al ijtihaad mooy borom xam-xam yu mag yee mag suñ demee ba gisuñu am mbir mu xew moo xam ne masala mu gaar moo xam ne alquran waxu ci dara yaxu alquran ñëw ci yaxu xadis ñëw ci daañu def ijtihaad jëfandikoo xel ak xalaat waaye nag dañ koy balloo ci alquran ak sunna waaw maanaam ci attey alquran ak xadis yi lañ koy sukkandikoo ni ko suñu borom waxee la alimahu alladina yastambituunahu minhum waaye duñ ko teg rek ci seen bànneex ak bëgg a woyefal dara wala fooye diine loolu lañu tudd al ijtihaad di ar ra'yu al mahmud kon waaye nag koo xam ne moom déggut alxuraan dëgg-dëgg ak sunna dëgg-dëgg mënut a jekk-jekk rek topp xalaatam ne lii gën a jub ci man sama diine loolu moom la ñuy tere bu baax a baax a baax a baax kon koo xam ne dafa àggoon ci masala moo xam ne gisu ci ab texte ci alxuraan gisu ci ab texte ci hadis nu muy def moom day xool borom xam-xam yi nga xam ne àgg na ci daraja ijtihaad jàng manhaj boobu muy ballu ay atte ci alxuraan ci xaqal ak qiyaas mu laaj leen loola waaye du sañoo topp rek moom la mu xalaat ne lii moo gën a jub ci man ولا